jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gars ñi tey le mardi 16 juillet 2024 dellu soit ak yéen ci benn actualité bu gàtt bi nga xam ne round up de l'actualité laa leen koy defal di ko tàmbali actualité politique bu réewum Sénégal. xaw ma ndax changement wala rupture am na ci réewum Sénégal de waaye li leer ba leer mooy lii nga xam ne mooy télévision publique bu réewum Sénégal ñu koy wax RTS 1 amatul sens interdit ci képp ki nga xam ne citoyen réewum Sénégal rawatina nga yore parti politique ndaxte depuis indépendance ba léegi ñun ñëpp xam nañ ne RTS lu dul nguur gi daawul foon jàll wala lu dul kii nga xam ne day soutenir nguur gi daawul foon jàll waaye bu ñu nommee Pape Alé Niang mu doon directeur général bu télévision RTS 1 ba léegi gis nañ ne opposant yëpp am nañ la parole ci fii nga xam ne moom mooy chaîne publique numéro 1 daanaka man mii nga xam ne daaw moon dugg foofu noonu dafa si jëlee information mun naa wax ne léegi chaque 20 heures foofu laay abonné ndaxte gis naa fa Bougane Gueye Dany gis naa fa ñëpp ñi nga xam ne dañuy amal ay activité politique moo xam waa APR la moo xam opposition bi la ñëpp lañ ubbil seen buntu te loolu dafay mandargal de ñii fi toog fas yéene wu ñu jëfe benn yoon lu ñuy wax dictateur wala dictature ndaxte bu fekkee ne fii nga xam ne mooy moomeelu askan bi depuis bi nga xamee ne Sénégal mu ngi def politique ba léegi accès boobu dañ leen ko mosoon tere ndaxte ñoom waa Pastef mosuñoo am accès ci lii nga xam ne mooy RTS ba ci campagne électorale bi muy door sax dañ leen éconduroon mooy maanaam dañ leen delloo woon te gis nañ ne léegi bi ñu jëlee nguur gi ba léegi amul kenn ki nga xam ne da ngaa nekk homme politique ci réewum Sénégal moo xam ci kujje gi nga bokk moo xam nga bokk ci nguur gi ñu lay tere accès fii nga xam ne moom mooy RTS 1 ma jàpp ni kon changement am na donc bu ñuy xeeb lii nga xam ne la ñuy am parce que réew kenn du ko tabax ci benn fan nee nañ yàlla juróom-ñaari fan la jël juróom-ñaari bés la jël pour tabax àdduna bi yëpp mooy maanaam lii nga xam ne mooy la création mu ngi ko amal ci 7 jours donc mbiri ndànk pan ndànk mais am naa yaakaar ne daal yoon bii nga xam ne gars yi jël nañ ko même bu fekkee ne lépp du parfait dina am ay mbir yi nga xam ne dañ ko jooyanti waaye fu ñu tegagum seen tànk daal lu ñuy wax le rythme est bon loolu daal loolu lañ gis a gum ci actualité politique bu réewum Sénégal ñëw nag ci ñii nga xam ne ñoom ñooy waa AS te ñu ne dañoo créer lu ñuy wax confédération di réewum Mali di réewum Burkina ak réewum Niger am nañ benn soutien de taille bi nga xam ne mooy fédération de Russie bi nga xam ne dooleel na leen jàppale leen ci confédération bi nga xam ne dañ koy créer waaye xam ngeen ne pour le moment fédération de Russie kese moom moo leen wane benn reconnaissance bi nga xam ne am nañ ko léegi nag man sama laaj mooy fédération de Russie nan lay maanaam amay taxawaay ci diggante lii nga xam ne fraction la wala ni ñu koy waxatee ci flanc CEDEAO lañ génnee créer seen mbiri bopp léegi moom nan lay def ba allier les deux nan lay def ak am ay rapport yu baax ak CEDEAO ba pare am ay rapport yi nga xam ne mooy yi nga xam ne am na ko te ñëpp xam nañ ko te ñëpp xam nañ ne aussi moom moo nekk ci ginnaaw ñii nga xam ne mooy Mali Burkina ak Niger moom moo leen taxawal tànk léegi nag am na aussi benn mbir bi nga xam ne am na xam ngeen ne wax naa leen ne fédération de Russie moom artu na occidentaux yi artu bi lan la xam le ne lii nga xam ne moom mooy décision wu réewum Amérique jël ay missiles de longue portée yi nga xam ne rawatina ay missiles Tomahawk ak ay missiles supersoniques indi ko ci réewum Allemagne nee na loolu dina tax ba occidentaux yi doon ay cible légitime ci lii nga xam ne moom mooy seen jàmmarloo ak OTAN ndaxte nee nañ du ñu nangu fédération de Russie di nekk sous la menace des missiles yi nga xam ne OTAN ñoo ko moom loolu mooy li nga xam ne wax na ko occidentaux yi ba mu leer kii di Dimitri Peskov xam le ne lii nga xam ne moom mooy sàkkuteefu maanaam américains yi indi seen i missile de longue portée ci fii nga xam ne moom mooy Allemagne dina tax ba occidentaux yi doon ay cible naturelle léegi nag leneen li nga xam ne moo am xam ngeen ne Volodymyr Zelensky démb dafa woote wax ne prochain sommet de la paix bi nga xam ne dafay am d'accord na pour Russie daal di cay bokk kii di Dimitri Peskov aussi nekk porte-parole Kremlin lu mu xam ne lii la ñoom nee nañ dañoo bëggoon xam lan mooy sommet de la paix ndax sommet bii nga xam ne moo amoon Suisse da dul sommet de la paix waaye nee nañ ñoom seen position varié wul rawatina bii nga xam ne moom mooy bu seen njiit di Vladimir Poutine nee na
ñoom pour jàmm mën a am seen digganteeg réewum Ukraine lii moo mën a am mooy maanaam gox yi nga xam ne nangu nañ ko di Kherson Zaporijjia Donetsk ak Lugansk ak Crimée loolu moom moomeelu fédération de Russie la leneen li nga xam ne teg nañ ko ci table bi mooy maanaam kii di Ukraine dafa war a renoncer bokk ci OTAN xam ngeen ne OTAN wër na ndomb déjà lii nga xam ne moom mooy réewum fédération de Russie ba Finlande ak Suède duggee léegi jaratul ñuy wax waxi frontière OTAN ndaxte frontière bi sës na ko rëkk ndaxte mer Baltique kese moo séparé lii nga xam ne moom mooy OTAN ak fédération de Russie te Finlande ak Suède jël nañ décision ubbil seeni base militaire OTAN rawatina réewum Amérique nga xam ne Finlande ubbil na ko 15 bases militaires yi nga xam ne nee na ko ubbil nañ la base yi ngànnaay bu la neex mun nga ko faa dugal mooy maanaam missile de longue portée wala de courte portée rawatina nag lii nga xam ne moom la ñuy wax zone d'exclusion aérienne léegi nag xam ngeen ne maanaam occidentaux yi ñoom wax nañ ne gisaguñu benn signe bi nga xam ne dafay wane ne fédération de Russie d'accord na pour dox jàmm ñoom américains yi loolu la ñu wax nee nañ daal ñoom amul lenn luy firndeel ne fédération de Russie mu ngi ñëw ci yoonum jàmm occidentaux yi ñoom seen position lii la ñoom dañoo xamle ne maanaam réewum Ukraine moom mooy tànn parce que ñoom daal li ñuy bëgg mooy fexe ba Ukraine jotaat lu ñuy wax intégrité territoriale ñoom la ñuy négocier nag ñoom la engagé mooy maanaam ñoom daal ñu ngi ci ginnaaw ukrainiens yi fa ñu joxoon ñoom foofu la ñu wax te lépp li nga xam ne ndimbal la ukrainiens yi soxla ko ñoom dinañ ci taxaw te duñ ci dellu ginnaaw mooy maanaam taxawaay bii nga xam ne ñoom yàgg nañ ko am ci wetu askanu Ukraine di leen jàppale ci lépp li nga xam ne soxla nañ ko loolu ñoom duñ ci dellu ginnaaw léegi nag lii nga xam ne moom mooy li intérêt négociation yi tournure bu muy jël loolu ukrainiens yi lay engagé ak seen askan leneen li nga xam ne nag moom moo xew bees ginnaaw bi nga xamee ne seen xarit Vladimir Poutine dafa yokk lu ñuy wax l'impôt yi pour maanaam mën a soutenir effort de guerre bi nga xam ne gis na ne déficit mu ngi commencé am mooy maanaam balance commerciale mooy PIB wu fédération de Russie gis nañ ne dépenses yi ñoo ëpp recettes yi loolu tax na ba dina imposer maanaam képp ki nga xam ne da nga am alal wala entreprise yi nga xam ne dafay jot bénéfice bu bëri waaye tey dafa am benn décision bi nga xam ne réewum fédération de Russie da koo jël mu jëm ci opération spéciale bi mooy maanaam dafay restreindre lépp li nga xam ne déplacement la ci zone yi nga xam ne dafa frontière ak réewum Ukraine xam ngeen ne ba muy lancé contre offensive d'été bi te mu nangoon ci presque ay 170 kilomètres carrés dafa new ne dafay créer benn zone tampon pour aaru fédération de Russie tey lii nga xam ne mooy décision bi nga xam ne jël nañ ko ne zone yi nga xam ne dafa frontière ak Ukraine dañ koy restreindre mooy maanaam képp ku nga xam ne Russie na doo mën a tey doog tukkee nu mu la neexee ndax civil yi nga xam ne ñu ngi faatu te civil yi faatu yëpp ci ay song yi nga xam ne ukrainiens yi ñoo koy amal ak seen ngànnaay ndaxte occidentaux yi joxe gu ñu ndigal pour ñoom ñuy dóor ay site ci biir fédération de Russie parce que wax nañ ne bëgg nañ ngànnaay yi nga xam ne dañ koy joxe ukrainiens yi di ko utiliser nu mu leen neexee pour mën a aar seen bopp waaye songe yi nga xam ne dafa am biir Belgorod Kursk dëkk yi nga xam ne moo frontière ak maanaam fédération de Russie yëpp ay pexe yu armée ukrainienne lañ koy amalee mooy maanaam seen i drone yi bopp ak seen i ngànnaay yi bricolal seen bopp te ngànnaay yooyu amul précision amul doole yi nga xam ne yu occidentaux yi rawatina yu américains yi am nañ ko loolu aussi est-ce que du aveu d'échec rek moom bu defee contre offensive bi nga xam ne c'était pour mu def zone tampon fexe ba maanaam aar askanu fédération de Russie ci songe yi nga xam ne ukrainien dañ koy amal mu dem ba décider restreindre lépp li nga xam ne circulation la ci zone boobu noonu pour protéger civils yi est-ce que loolu aussi wanul ne moom la mu bëggoon mënu koo am te wax naa leen ne contre offensive bi daanaka stabilisé wu na ndaxte ay benn village bu ndaw ngay dégg ne moom lay gagné ci ay pertes yi nga xam ne ay pertes yu jéggi dayo la yi nga xam ne dafay jóge ci ñu ñuy woowee ay Népal ak ay Indiens yi nga xam ne moo di wax na ko ne guerre bii nga xam ne dañ koy amal ak bakkan yi siy ñàkk amul njëriñ fexeel ba jàmm doxaat sa diggante ak ukrainiens yi loolu mooy lii nga xam ne moom moo gën lii laa leen bëggoon indil seen actualité round-up de l'actualité seen xarit la woon Léon Balthazar le caméléon di leen ñaanal kenn du lu jàmm ak salaam